سميته محمدا أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا نافع صل ولتسلم سرمدا على القليل والحبيب أحمدا نافع صل ولتسلم كل حين على نبيك رئيس الصالحين أحد صل ولتسلم في أبد على رسولك سراج من أبد لطيف صل أبدا وسلما على قليلك مراد العلماء لطيف صل أبدا مع سلام على سراجك الذي جل الظلام اكتب له في آله وصحبه غير سلامين ووضح لحبي هب لرسول الله في أقلامي بشارة يا من محى ملامي وجهني أفضل الورى محمد بلا أذى أو كدريم يا ربي يا جميل يا باقي هبي للمصطفى المنى بغير رأبي صل صلاة سيئت ببشري وسلم
وقار البشري للمنتقى أوصل صلاة بسلام كما لو أوحيت أفضل الكلام بوجهك الكريم قلب الصلاح مع سلام للذي تنمو غلام واسلم لمختارك ما لا ينحصر من المنايا ناصرا للمنتصر أعفو أوصل للنبي ما يرغب فيه فأنت الواحد المرغب على رسولك النبي محمد صل وسلم سرمدا يا ثمري يا نبي صلاة وتسليما يا غير بشر لم يزل أليما يا الله صل وتسلم كل عام على الذي كتابه خير دعاء إلى نبي الله نور الدهر صل وسلم من كل شهر للمنتقى أوصل بغير لومي بشارة تطلع كل يومي نور بجاه المصطفى مغربي ومجلسي ومسكني وبري magal Basiir Mbakke borom Faas doon bay xaas nu kono doon leneen lu dul moom ndax bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex doon bay xaas ak mbiram daa leneen lu dul moom doon bay xaas ak mbiram daa yombul lu ko ci kaw ñu magal sa joro Omar Fall doon bay xaas nu gonol doon leneen lu dul moom doon bay xaas nu gonol doon leneen lu dul moom doon bay xaas nu gonol doon leneen lu dul moom Mbakke bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex dee dafa ñëw andaale bay si dee dafa ñëw andaale yërmande bay si dee ak mbiram daa yombul te daa neex bay xaas nu gonol daa yombul te daa neex doon bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex Seex Coro dafa ñëw andaale loxo ca kaw ñu màggal ko Seex Coro dafa ñëw andaale yërmande Seex Coro ak mbiram daa yombul te daa neex bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex Seex Coro dafa ñëw andaale yërmande Seex Coro dafa ñëw andaale yërmande Seex Coro ak mbiram daa yombul te daa neex bay xaas dafa yombul daa yombul te daa neex bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex doon bay xaas nu gënal doon leneen lu dul moom doon bay xaas nu gënal doon leneen lu dul moom doon bay xaas nu gënal doon leneen doon bay xaas nu gënal doon leneen lu dul moom Mbakke bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex doon bay xaas nu gënal doon leneen lu dul moom doon bay xaas nu gënal daa yombul te daa neex doon bay xaas nu gënal doon leneen lu dul moom doon bay xaas nu gënal doon leneen lu dul moom Mbakke bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex doon bay xaas nu gënal doon leneen lu dul moom doon bay xaas ak mbiram daa yombul te daa neex Seex Amar ñibbi na bay xaas yaa ngi wéet ndax gisul kanu miin ñun kanu miin moom la nu miin Sëriñ Bara Amar ñibbi na waaw bay xaas yaa ngi jël
bu Seex Coro di sa waay nga déggu koy ci mi kaay looy ragal akatit yow akatit sa bañ Yàlla xeex sa bañ Yàlla xeex Seex Ahmad ku Seex Coro di sa waay ku Seex Coro di sa waay ku Seex Coro di sa ku Seex Coro di sa nga déggu koy ci mi kaay looy ragal akatit yow akatit sa bañ Yàlla xeex sa bañ Yàlla xeex bena bay xaas yaa ngi gisul kanu meno moom lanu meno Sëriñ Ba ku Seex Coro di sa waay ku Seex Coro di sa ku Seex Coro di sa nga déggu koy ci mi kaay looy ragal akatit yow akatit sa bañ Yàlla xeex sa bañ Yàlla xeex arjibina ay xaas yaa ngi jeesona kanu mino lanu mino ma baram Mbàkke Sëriñ Ba ku Seex Coro di sa waay ku Seex Coro di sa waay ku Seex Coro di sa ku Seex Coro di sa ku Seex Coro di sa nga déggu koy ci mi kaay looy ragal akatit yow akatit sa bañ Yàlla xeex sa bañ Yàlla xeex bina bay xaas yaa ngi ji sunu kanu minoon lanu minoon Maam Baram Mbàkke Sëriñ Ba ku Seex Coro di sa waay ku Seex Coro di sa nga déggu koy ci mi kaay koy ragal akatit akatit sa bañ Yàlla xeex sa bañ Yàlla xeex nomali bena bay xaas yaa ngi dan gisul kanu meno yow lanu meno Sëriñ Ba bay Sidi Baram xaas ñaar yi la composé da ngay dégg daaj da ngay dégg daaj bala te am xam-xam Sidi Baram xaas bay xaas yaa ndax gisul kanu menoon lanu menoon Sëriñ Baram Mbàkke lanu menoon bëgg nanu la sopp nanu la mbëggeel gu seeseet
doon wax ni bala ñoo tàmbali addiye ji ko dongaab bi indil dan doon sàkku ci moom Serigne Sidi mu jébbalal ko boppam ba noppi lu ciy topp door cee topp moo taxan nu bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi yoon wi spécial boobu sëriñ bi jógee mën a yegsi ci li mu koy jox ki mu koy joxe mën a yegsi ci li nu koy jox kon bisimilah Mbàkke nañ góorgóorlu ba bu kenn jóg fi nga toog xam naa ni wax ji yàlla gën a mën amin amin Mbàkke yaa ngi ko àndal ñëpp amin Mbàkke lii moom sëñ Tuubaa rek a tax ngeen def ko amin Mbàkke gis na ko yàlla na ko nangu te yàlla na gën a mën amin yàlla nay dem bay doon ay gëléemi gëléem ak la ma leen la moral alhamdulilah jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke Balla jërëjëf Balla si buri ndokk yàlla jërëjëf Balla Issa jëf ji nag Mbàkke kii ko jëf fi sa kanam xeeb na ko lool Mbàkke amul lenn lum ciy naw waaye xanaa dàkk sa bëgg ak jàpp ni bu defee nga bëgg ba tax bi ne jëy doo ngay naan lu ne kenn ku ne méb lu ne mu ni seetal leen ma ci li dagan ci ab jullit li ci ëpp te sut ci gën ci ab taxawaay gën cee jekk bind muy gileem nu yetal ma ko sama baay ba sëriñ Cheikh Thioro Mbacke sama sëriñ woto yi taxaw dongay ni dañuy fay oto yi mu ni duma jëm ci sama baay sama sëriñ di sàkku bànneex mbaa nguur na ñépp déparé ci péncum maamam waaxu delsiwaat ci péncum maamam ndax ku bàyyi koo waa daan wàcc si guy mbind te Cheikh Jéeri di maamam Cheikh Baara di maamam sa péncum maam nga bàyyi koo Mbàkke waaye ci sa péncum maam nga delsi tey nag sëriñ bi daanan toog fii ni la dimbali nu ci nàngam danoo ñëw tey ci ndorteg cant ngir ni la sëriñ sii di def ba wëlbatiku baaxe nu ci ñun ba sunu jéego yi nu mën ko ciy jéggi di ñëw di ci bokk di ko fekkee waaye daa am lum diggante woon ak waajuram ba sëriñ Amar te du ko war mukk ci kaw suuf la mu digge woon ak moom mooy nii ko yàlla booleeg moom mu laxa saayi dib dongoom ba mu ko noppee gis nga toog jataay ba mun la dann Mbàkke te noo ngi lay waatal ci yàlla ni Mbàkke bari na sëriñ su toog ci seen biiri kër ay taalibey xëlëf-xëlëf yi dem naan ko boo laajan addiye bakkan nu jox la ko bu ko laajan doon ko jox waaye Mbàkke kii bu laajan addiye bakkan nun duñ yem ci sunu yas dañ koy booleeg sunuy njaboot posen la ñuy jënd ñëpp bokk dox naa ba ci yàgg nooru ñu ni ma nu ngeen def ba toppee sëriñ Sidi nii kilifaa ma ko laaj ndax man dama bari jataa yu may dem ma ni ko daa bëggul étage bëggul oto bëggul waru waay warul confort lu mu am noog ko gënal nu gore delloo ko sunu jëmm mu ni ma foofu rek ngeen yem ma ni ko déedéet danoo gis ni mu def taaw baayam bi bëggul wutul amut fu nu toll mu nu koy joxoñ ku bëgg sama mbég te mu gën a gaaw dàkkal ma ko ci sëriñ Cheikh ku bëgg lu gën a gaaw ci man dàkkal ma ko ci sëriñ Cheikh boo gisee bañam da ngaa tudd sëriñ Cheikh kon Mbàkke noo ngi lay seereel ni sëriñ Sidi mii yéen a séddoo sëriñ Amar waaye defulam nawle bàyyi la def sa bëgg rekk a ko ba fii mu toog ak fa mu nekk jàpp ni ëllëg dana xat tax mu ni tey nan teel a ñëw ci yow dàkk sa mbég rek lañ ko jubloo wax la leen lii indi nañ ko waaye nanga nu ko daa waxee biñ ne bëre la ni lii nag waajum gàmmo la maanaam dañuy nuyoo ji tey rek waaye dañuy waajal gàmmo suñ siyaarub ren bii waajal gàmmo la ngir feeñal sunuy cant wax na ni wutul amut dencul loo bëgg
lii nit ñiy def confort ak di ko def fortune sëriñ Sidi nee na yow yaay fortune Mbàkke yow la bëgg yow la gëm yow la wóolu nun moom mii la nu wóolu waaye fu nu tooga yow la nuy joxoñ Mbàkke waaye sa ngor gi sa jom ji sa fit wi mate ko sëkk bàllay sa sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke waaye amoo lenn Mbàkke lu dul lii ndax li ñëpp di tiitaroo doon ko xante moom la la yàlla sédde muy ndey Mbàkke baay Mbàkke sëriñ Sidi séddu ñaari yoon ci sa jëmm ji ndax soxna indu mi toog ci sa wetay féeteem yamalewu ko ku yàlla bind def nañ commentaire ànd ak moom def documentaire ci moom kon Mbàkke noo ngi lay seereel ni nun ñii topp ci sëriñ Sidi tey déglu ndigalam sa mbég rek la ñuy xaar ak sa bëgg Mbàkke loo joxoñ den la ko yët loo bëgg dees na la ko yët lii nag nu tàmbaleeg yow matagul addee ci nun waaye dañ koo bëgg a dooree ak cant ngir boo nu doolee leenu man laa sant léegi dañuy dox ba ci yàgg ma ne ko Mbàkke yàlla na Touba am aérodrome ban wut jet privé yet ko Serigne Cheikh ba saa bu bëggee dem Njaañ mbaa fu mu bëgg a dem day waaxu ndànk yéeg mu aw ci jaww ji wàcce ko fu mu bëgg delsi te du daj benn coono Mbàkke denc nu lenn loo bëgg denc nu lenn loo soxla ndax sa taalibe bopp bi yow rek lay dàkk sa mbég te moo na nun de bir nañ ni fii ko sëñ Touba boole fii mu bokk ci Cheikh Jéeri ku mu ne dann am na lu ne ci yow waaye Mbàkke bu doon dab yu nuy duy fekk nan la nga feesal del waaye dangaa diggee woon ak sa baay ba te kii di moom Serigne Cheikh kon sëñ Cheikh nun dongay Serigne Sidi noo ngi lay yalwaan ngir dan ko koy wax ni ko bu la soobee nga yàgg fi xoolal ñii ko topp gën gaa néew mbaa ki ci mag amul fanweeri at man mii ci am bi jaaw sax duma mag damay doomi mag waaw ndax ki démb de taw féexal nga ma ba ma ngeen tëb sat billaahi wallaahi xooleel ñi ko topp te Mbàkke kenn ku ci nekk boo toogoon léegi ni ko maa la gën a gëm Sëriñ Sidi mu jaay la ba kanam moom ci ngor gi ci tabe gi ci muñ gi ci maandu gi Sëriñ Sidi lu manti doon bu nee toq ci moom bu ab dongaam xoolee bët képp bu ko wan ni da koo bëgg keroog lay tàqalikoog moom jox na ni wata wutal na ni kër may na ni soxna ngénteel na ni doom te lu mu doon lu ne nun noo waran di xëlëf xalifi di ko yet kon Mbàkke dollil nu ko ba lii mu yéene ci ëttub waajuram bii dem ba saa bu nu yegsee tee Mbàkke bu nu yegsee guy mbind nga taxaw ca buntu ba yoraat saw këyit naa yóbbul ma kër diw lii yóbbul ma kër diw lii yóbbul ma kër diw lii Sëriñ Sidee ko fi indi wa a'udhu bika rabbi an yahdurun wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa naqulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jaami yàlla yi julliti yàlla yi taalibey Sëriñ Tuubaa yi taalibey Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom Sëriñ Tuubaa mbokk yi xarit yi am ci jàmm ji mbokki dëkkandoo yi góor ak jigéen mag ak ndaw fu fi waaye bàyyi ko ci juróomi gox yi 5 continents yi fu fi waaye bàyyi ko rek ndax bisub Sëriñ Tuubaa bi kat fu nekk nit ak jinne bàyyi ko na fa ak malaaka ñëw ci bis bi wala fa nga toll maanaam nga nekk fa maanaam di sant Sëriñ Tuubaa ak di ko sant la yàlla suñu borom ci lu bët mën a tege ak lu bët mënta tege kon ñoo ngi nuyu ñooñu ñëpp tey fas yéene bokk ak ñoom xéewali Sëriñ Tuubaa yi tey ñaan ci yàlla sunu borom bi yàlla na nu fayal Sëriñ Tuubaa ah sëñ Baddo jërëjëf kan bàllaay sa jërëjëf soxna Mambu sa sugu jërëjëf cant gi may cant jigéen ñëpp ci sa loxo laa koy teg kuy jigéen rek yaa ngi ci biir lool li wax ji du yomb waaye dana yomb
Cheikh Baddo li mu wax jot na rafet na te itam luñ mën a dégg la dégg gi rek doy nag waaye luñ ci war a mën a jëfandikoo suñu borom bi yàlla nañu dimbale ban man koo jëfandikoo ni ko alquran waxee rek razaqana allahu min alladina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu ulaika alladina hadahum allah wa ulaika hum ulul albab kon kàddu yi fi jotorat ñu nu koy dégtal ñi yàlla may xel rawatina xel mu rafet dañ koy jëfandikoo ñooñu la ñuy waxal deru ba yi nga xam ne bi itam dañ koy ubbee loolu moom yee ñi doon nelaw rek la deri ba yi nag mën naa yee ku doon nelaw maanaam ci bët mën naa koo xam ne itam am xelam da doon nelaw maanaam deri ba yi mën na koo yee wax ju xóot la nag maanaam fowuluma wax dëgg yàlla kan bàllaay sa jërëjëf boo gisee ma ne nañ ma joxal kan bàllaay sa micro bi kàddu yi ma bëgg a waxte mel ne ku ci lot ndax dafa am lu tax kàddu yooyu ngay wax rek mooy yi ma waroon a jëmee ci sëñ Sidi am na ci loo xam ne ñun duñ ko man ndax mbooloo mi dafa bari te wuute kon noo ngi wax ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké mooy taawu sëñ Sidi ak sëñ Amar ak soxna Sukkay na ñoo bokk ndey ak baay yàlla dogal na sëñ Sidi moo féete woon mag sëñ Amar ak soxna Sukkay na sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké ñu tudde ko Gaynde Fatma maanaam mooy suñ mag ni sëñ Sidi nekk woon maanaam magi sëñ Amar ak soxna Sukkay na kon lii ñuy wax ci turu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké lañ koy waxee di ci yóbbaale nag njabootug maam Indu gépp nag sëñ Sidi sëñ Amar soxna Sukkay na sunu waajur maanaam papa Khalifa sunu waajur sëñ Amsata Sall sunu waajur soxna Mari sunu waajur maanaam soxna leena mi nekk sama wet doomi sam bàjjan Sukkay na la mooy waajuru Seexuna moomu ngeen doon tudd waaye deret ji benn la boo gisee baddo booba léegi mu an soxna Indu bu toogoon fii itam doo ko xàmmeeg leena fi mu toll nii ku xam nit boo gisee deret ji rek xam ne kii maanaam kii mooy mbokkam bu loolu jàllee itam yàlla dogal na njabootu sëñ Amar gi noo nekk ci seen kanam ñu tàmbalee ci sëñ Karim bu ñu waxee sëñ Karim ba ci sëñ Murtala mi nga xam ne bii ci wàllu góor ñi yàlla dogal na mooy caatum sëñ Amar ba pare yàlla suñ borom bi dogal mook sëñ Sidi ñoo bokk ndey buñ nee soxna Indu itam jigéen ñi nga xam ne bii ñoom ñoo bokk sëñ Amar ñëpp dañuy dugg ci biir ba ci soxna Sali mi nga xam ne bii moo ci gën a nekk tut tànk ñoom ñëpp ñoo leen ciy dugal di waxe ci seen kàddu cant goo xam ne cantu maanaam njabootug sëñ Tuubaa gi njabootug sëñ Baara gi njabootug sëñ Amar gi ñu ngi koy sant ak di ko santante ci suñ biir ndax nun ñëpp luñ am wala kun am wala luñ ñuy defal yàlla ak sëñ Amara nu xam ko nag kenn ku nekk fas yéene féete sa morom maanaam fa nga ko war a féete kenn ku nekk jàpp ne sa morom la gën kenn ku nekk kenn ku nekk jàpp ne sa morom la gën loolu la yàlla def ci njabootu sëñ Amar gi man mi nekk ci seen bopp man loolu laay gis loolu laay dund yàlla bu nu cat dugg yàlla na yàgg maanaam ñu talta fekke nun ñëpp nag sëñ Sidi maanaam waneete nga aw yoon ndax sëñ Abdullahi Yaqin Diop ca Thiès ci taalibe yu mag yi la bokk waaye suñ magum taalibe la doon ziyaare maanaam maam Cheikh Ibrahima Fall suñ borom bi yàlla dolli ay mayam ak leeram ci barke Cheikhul Khadim ku am ngërëmul Cheikhul Khadim la mag ñi nga xam ne bii ñoo daan nekk ci ku baax ki ñun murid boo déggee ñu naan ku baax ki sëñ Tuubaa lañ ci jublu te itam nag mooy moom sax nag wax dëgg yàlla
ñi nga xam ne dañ daan bàyyi ko ci baax ki buñ mosaan ñëw ci sëñ Abdoulaye danaan leen ana seen waaja ñu jóge ci sëñ Tuubaa danaan leen ana seen waaja ñu ne ko ma nga fa mu ne cey bu ñëwoon ba ma yóbbu ko ci sama waaja Cheikh Ibrahima Fall ma ne ko sëñ Tuubaa de bis bu ñëwoon maanaam ba nga yóbbu ko ci sa waaja sëñ Cheikh Ibrahima Fall da nga gis lu yéeme de wax dëgg yàlla waaye loolu dafa am lu ñu war a jàngal rek dañ ciy war a jëlee itam kenn ku nekk ci ñun kala sëñ Tuubaa boole ak nu mu sant rek doy na la te doyloo nga ko ak nu mu sant sëñ si den noo bokk sëñ Amar bokk waa am na ci doxin woo xam ne bii maanaam moom ñi nga bokkal sëñ Amar ñëpp ñu ngi la ciy sant ñu ngi la ci royiti bu baax itam maanaam seetaanuñ la ci itam wax dëgg yàlla màggalu Mbàkke Kajoor gi day maanaam li tàmbalee ci sëñ Abdou Karim ba ci sëñ Murtala ku nekk maanaam jéem ngaa fexe maanaam am say teraanga ak noo ko amee ak ñeneen sëñ bi booleel maanaam ñu andi ko jébbal ma ko loolu nag kum doyul dara duutu la doy ñi nga bokkal bàyyi ngeen bokk fu maanaam fu ñu leen tibbale ñoom ñëpp wañu ko maanaam takk seen digg togg maanaam ku nekk maanaam def say teraanga ca nanga ko mane ñëw maanaam jébbal ko ki nga xam ne jàpp ne tey jii maanaam moom moo fi seen bàyyi maanaam mooy seen wasila mooy seen mag ba noppi itam bu dee ca wet gee maanaam soxna Maam Bousso Mbàkke mii sama waajur di seen bàjjan ñii samay doomi bàjjan lépp ñu teg ko ne maanaam moom takk seen digg foofu waaye nekk maanaam maa la fa nekkloo bu ma doon fanaan sil tey nga fanaan si bu ma leen xëyal nga xëy bu ma leen gontal nga gont loolu yàlla na gën a jëm kanam sëñ Baddo yéen ñi ànd ak sëñ Sidi na seen xel dal kan balaay sa muy góor muy jigéen nun ñëpp na suñu xel dal bu doon Badar loolu nga wax waaw doonu dal nun bu doon Badar ñun dañuy gañe bu boobaa ñooy tëdd duñ ca bokk ndax sëñ Tuubaa bi mu fi jógee di liggéey maanaam am na foo xam ne ba mu fa tollee waa Badar ñëw nañ bëgg a intervenir jàmmaarloog tubaab yi ay sëñ bi da leen a jéggal ñun ci maanaam ci jéggalaa kon yi lañ bokk waaye ñooña bu seeni pexe juboon gaw ma ne nun ñi dana am de loolee nag sëñ Tuubaa defoon démb ak barki démb ñun yóbbaale nañu ci képp ko ànd nag ñun muy góor muy jigéen barke sëñ Tuubaa bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow luñ dugg ndam rek lañu ci am kon bay boo ngeen dalal seen xel bu doon Badar ja duñ tëdd ñuy jaar suñ kaw de nun maanaam ku tëdd itam ñoo jaar sa kaw waaye kenn du jaar suñ kaw kooku moom bay boo ngeen dalal ci seen xel bu leen naan posan bu leen jël dara lu leen di loo xam ne bii maanaam day tax ngeen kii dalal leen seen xel kin yaakaar ak lim fi bàyyi ak lim nu fi bàyyil ku fi nekk te nekk ca wallahi maanaam texeeg àddina ak àllaaxira moom rek la ñuy jural wax dëgg yàlla kon taalibe yi doon leen dalalaat seen xel waaw sëñ Tuubaa du ay nax du ay propagande man na ko am na ko te itam doomu aadama yi rek a tax doomu aadama yi rek a tax irham jamihal wara loolu nag moom yaakaar naa weesu na sax ñi nga xam ne bii dañ koo jox seen bopp àddina ak àllaaxira ne ko loonu digal ñu def ko loonu tere ñu bàyyi ko ñooñu moom dañ leen di jëlaale moom ci mbind yu wér a wér itam loo xam ne bii ban mën na cee tege loxo mën na koo laal képp ku ànd ak Cheikh Mahamadou Lamine Bara suñ jàmbaar ji bu la neexee ak bu la naqaree boo noppee nekk àddina tàbbi àjjana te kenn du la xisaab wa anna kulla man kaana maaka yow yaa Cheikh Mahamadou Lamine Bara laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfahum fi dunya wal axira wa hum yadxuluuna al janna bi xayri xisaab jërëjëf yal nañu addiye gën a jàppandi te wax jooju nag maanaam ku màggal si boo ko sikk sàkkaa boo dee dem sawar kon nag loolu dong jar na ànd ak waa kër sëñ Bara kon nag ndokk ban yàlla xiiree ban ànd ak waa kër sëñ Bara
bokk taalibe yi gën leen a góorgóorluwaat laxas leen ndiggi te fas yéene jëf te bàyyi wax ju bari ji nun bokkun ci du sun wàll billahi jumaa ji ngeen di jàkkaarlool ma nga ne waxi kese maanaam taxul mu mel ne te àddina nag dara li fi des dara gënatu fee neex wala dara gënatu fee neex wala dara gënatu fee sakkan la yàlla wërsëgale nga ciy liggéey Sëriñ Tuubaa fii ba ñuy dem àjjana yàlla na yeex dara gënatu fee sakkan wala dara gënatu fee neex la yàlla jox maanaam nga fas yéene cee liggéey Sëriñ Tuubaa muy góor muy jigéen nag muy góor muy jigéen ku ci liggéey itam nag moom maanaam Sëriñ Tuubaa da koy ful delloo la ko rek Sëriñ Tuubaa moom ay mbiram noppi na tey ak ëllëg nun ñi ko yaakaar di ko bëggee sun magum taalibe la mu waxoon rek muy dégg-dégg boo xam ne bii ceewaay ndeysaan dégg jafe am na ñoo xam ne bii am nay téere yu ñuy jàng yaakaar ne maanaam xàmmeen nañ maanaam fiil ak faa'il ay verbe ak ay sujet ak ay nangam yooyu foofu la seenum njàng toll sëñ Muntaxa génne buñ demoon yowmal xiyaam yàlla toog ne yonent bi toog ne sëñ Tuubaa toog ne ñun ca sëñ Tuubaa lañ jëm am na ñoo xam ne maanaam dégguñu ko waaye muy yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xam ne moo sàkk mbindaafoon yëpp di yàlla jalla jalaaluhu lu ñu am ci noonu rek tey bay boo ñu sante ko Sëriñ Tuubaa nañ xool Guinée nañ xool Mali nañ xool Guinée Bissau nañ xool Banjul gi gën a jege ñi nga xam ne amuñu Sëriñ Tuubaa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام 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 هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض هو العزيز الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñaan gi ñuy bëgg ñaan mbakar feggul la góor ñi amagul soxna te bëgg am soxna yi maanaam yi bëgg borom kër te amaguñ ko kenn ko waaye amin waay yi may kii lépp yaa ngi doog a wax amin bismillah amin waay jërëjëf waay góor gu bëgg soxna te amagu ko suñ borom bi yàlla na ko booleeg jigéen joo xam ne ji ko déggal la jigéen ju amagul borom kër te bëgg ko suñ borom bi yàlla na la booleeg borom kër goo xam ne bi moom lu mu liggéey jox la ko te nga ko cee defal maanaam la nga xam ne moo gën ci moom ñu ànd liggéeyal sëriñ bi mooy ñaan gi may ñaan bismillah ku koo xam ne maanaam ku amoon benn te bëgg am ñaar ku amoon ñaar te bëgg am ñett ku amoon ñeent te bëgg am ñeent waa koo xam ne bii nag boo waxee dara boo lëggee mën nañ laa door ay kii moom loolu moom sama yoon nekku ci waaw lu waay wax ba boo lëggee mën a jural ay koket ci bopp nag maanaam yaa ko def sa bopp waaw yow mi mën a yem ci benn yemal ci benn maanaam ñaan gi bokkoo ci ba ma tàmbulaat ganeen ñaan bismillahi wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى loolu moom ñi ma waxoon maanaam moo ko tax a jóg bismillahi rahmaani rahim léegi nag maanaam comme neex ma ngay wax amin moom ku bëgg xéewal moom góor ak jigéen bismillah
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما هو العلي العظيم أسبل ستوري أصلح أموري كثر خيوري بلا كداي خد فك قبلا خد بث فضلا فالضر والله والنفع جاي به غنينا للجنان عن غزوة وهن هوان به لنا طاب الزمان مع قبول الخدم ماهر ذا المعطي الفضاء المهي المنازل بعد العفاء وأغرنا يا ربنا بالخدمة وأغرنا يا ربنا بالخدمة وأغرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة رحمن عافي أمة الهادي الأمين وهب لنا ما نتجي في كل حين رحمن عافي أمة الهادي الأمين وهب لنا ما نتجي في كل حين رحمن عافي أمة الهادي الأمين وهب لنا ما نتجي في كل حين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم bëgg jigéen ñu baax ñu ni yàlla booleel muy taalibe yi muy suñ soxnay bopp yi ngeen ubbi seen i bopp ak seenum xel bu baax a baax muy sëñ Sidi muy man muy sëñ Abdou Karim ku ci ñëw na sëñ Cheikh ma may soxna mayu ma kenn soxna de mayu ma kenn soxna ku fi fexe ba andi fi ñaareel wala ñetteel wala sab aw man am moo ko fexe mayu ma kenn soxna اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما فما gisee ñaar ñu bëggante nag moom ñu mën leen a boole moom اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما kon sëñ Badde maanaam ba gàmmu gaak jàmm maa ngi dégloo allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa sallama tasliman barke Sëriñ Tuuba